Monsieur Macky Sall, le président de la République du Sénégal, man en soumane John, di jittel kurel gi topato ak yelef ñu am febru xel moy ñew tay di wax ak yow gannaaw ba nga jëlé ndogal couvre-feu ak état d'urgence ngir COVID-19 bi ñu mën ko fa jëlé. Lolu ñu la ci sante di la ci gërëm yow président Macky Sall di ñaan Yalla li nga yenn ci réew mi sun borom motal sun borom jappal la ci COVID-19 bi ku nekk xam na ne tey fi mu toll bu nu jagulee musiba dina am. Déglu nga waaka docteur ak seen jiit Abdoulaye Diouf Sarr, waaye tey jii man dama lay ñaan, man Ansoumane John, nga déglu ma nga dalal ma ci palais de la République ndax ñu mën a toog waxtaan si ñu amee febru xel nekk si mbedd mi di taxawaalu. Tey jii ñooñu bokk nañu si ñi nga xamante ni ñooy lawal feebar bi ci askan bi. Dakar plateau foofu la mbir mi gën a wullee ñaay COVID-19. Te ku ne xam na ni Dakar plateau la fay dof di taxawaalu foo ko natt weesu na ko. Bu weesoo loolu nga xamante ni mooy feebaru xel ak COVID-19 ñu jël couvre-feu ak état d'urgence la ko tàmbalee juróom-ñeenti waxtu ba juróom-ñeenti waxtu si ngoon ba juróomi waxtu ci suba ñoom rek ñoo nar a nekk si mbedd mi, te loolu wóorul si ñoom, te loolu ay jafe-jafe rek leen di jural. Moo tax ma lay ñaan président Macky Sall, sunu kuréel gii di asam nga xam ne dañu ko reconnaître ci mu toppatoo ñi amee feebaru xel nekk si mbedd mi di taxawaalu, te ñun rek ñooy saafara bi ndaxte gouvernement bu Sénégal, état bu Sénégal, ministère de la santé amul bërëb boo xamante ni mën na fa dugal ñooñu nga xam ne ni ñu ngi si mbedd mi taxawaalu. Suñu kuréel gi nag mën na ko, am na ko. Moo tax ñu lay ñaan nga dégluñu, nga dalal ñu si ni mu gën a gaawee ndaxte couvre-feu ak état d'urgence jóoroonul toon lu dul coono ñu amee faible xel nekk si mbedd mi taxawaalu. Gannaaw ba ma la santé nag di la gërëm yow président Macky Sall, di la féddali suñu jàppale ngir lépp loo xamante ni soxal nga ko si ñun ñu taxaw la si ngir njëriñal askan wi. Ñoo ngi lay félicité, di la ñaanal Yàlla yéen bi nga xamante ni suñu borom teg na la ko, coono gi nga xam ne natt bi nga xam ne suñu borom teg na la ko, jëmale ko ci jaaxle ko ci COVID-19 mu teggil la ko si ni mu gën a gaawee. Dafay nag rafet, dafay nag jaatu ñu jël ñi si mbedd mi taxawaal ñu am feebaru xel, te ñooñu jàpp naa ne bu ñu leen fajoon, bu ñu jógoon tey ji seeni ay mbir COVID-19 bi di dog dina fi jógee. Bu ñu jëloon ñi amee feebaru xel ci région de Dakar ak ñi amee feebaru xel ci région de Thiès en priorité, jàpp nañ ne COVID-19 bi fiek ay fan laa wax, fiek ay fan dinañu abal si réew mi, te loolu mooy sa yéene. Moo tax man Ansoumane John, sa xarit, sa soppe mooy ñëw def vidéo bi tey, du ma bind, damay wax ak yow, jaaxale ko ci réseaux sociaux yi, jaarale ko ci internet bi, jaarale ko ci taskatu xibaar yi, ndax nga mën see jot, ndax nga mën ñoo déglu, nga mën ñoo dalal. Jàppale ñu nag ci kàttanu Yàlla, ngir Yàlla jàppale ñu, ngir jaarñal askan bi jàppale ñu pour COVID-19 bi ñu mën ko fa jëlee, jaarale ko si ñu amee feebaru xel nga xam ne ni ñoom bokk nañ si ñoo xam ni ñoom ñooy gën a lawal feebar bi. Ne ku nekk xam ne ni ñoom dañuy feebar ba noppi te duñ ko yëg, dañuy jël feebar bi COVID-19 te duñ ko dund, waaye nag di ko lawal ci biir askan bi. Kon tey jii jaadu na ñu jël leen comme ñi nga xam te ni noonu la ko réew yëpp defee ci àdduna bi. Bu ko defee feebar bi mu ngi fay jëlee. Ma lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla yow ak sa njaboot, di ñaanal sa gouvernement lii nga xam te ni moo lëmbee réew mi suñu borom jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.